asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li xew ci jamono ji te fan yëpp ñu koy coow muy weer bi yëpp, muy tuuma ju njëkkati teg ko ci deru gor, deru julit, deru taalibe bu dëkk ci réew mi, te lépp tegu ci ay sos ak tuuma ak tooñ ak bëgg a faagaagal nit moo ko waral. koo xam nag yàlla laa dénk doole, jox la pouvoir bépp, di la sàmmloo nga war a sàmm ba war a jëfal, war a xontu jur gi ñu bañ a xiif bañ a mar, waaye nga yeewu leen, joxoo lu leen lekk, joxoo luñ naan, teg leen ci condition yu bon. ku ko def ku ne day yaakaar ni dina la jëkk te yàlla teral la ba noppi nga bëgg a toroxal doomu aadama yi. ku jàpp ni da nga mën ngaa daan nit adduna daan ko àllaaxira, yaa ngi nax sa bopp. su réew mi nag man am naa ci jàqare, am naa ci tiitaange, am naa ci tam ak jaaxle, ndax réew moo xam ne dañu 95% yi ay jullit lañu, waaye am kenn ku leen jiite ne ca bopp ba mënoo wax jullit la, mënoo wax lan la, te njiit dañ koy tànn. waaye njiit loo xam ne dafa soxot ñàkk njariñ ba noppi di xeex diine, kuy tànn wuroo tànn kooku. bu la ko yàlla nattoo nag danga ko muñ, te day mel ne ñun Sénégal yàlla noonu na toll loolu, ndax soxot weesuut ne cim réew jiite ko ñi ñuy wax ay opérateur économique wala ñu leen di wax ay homme d'affaires, teen bañ daan naane te joo ko nga war leen ko defal moo di forage, nga branché ay tuyau fu ne ndox ma jote fa ñu naan. buñ bëggee togg buñ bëggee sangu defoo ko, waaye nga bëgg a sakk teen boobee de mën naa ñàkk. te loolu weesuwut mooy tëj seeni compte ba mënatuñu am dara, nga nangu lépp téye ku ci amoon te jënd ko nga nangu ko wala nga xaaj ko, te doo ko dugal foo xam ne njëriñu réew mi la, sa soxlay bopp nga koy dugal wala nga jox ko say bokk. loolu iñaan féetewu ko kaw. moo tax opérateur économique yi sonn nañ, homme d'affaires yi sonn nañ. iñaan weesuwul itam Sénégal yi nga xam ne ñoo liggéey ba am seen paas dem biti réew di fa liggéey di fa yëngu, te loo am doo ko mën a dugal ci réew mi, wala nga ne ci réew mi war a am xaalis bu la jógee bitim réew boo xam ne pour lewal doomu ma lay doon, nga bu ko jàllale te doo ko mën a dugal, doo ci mën a jot. ab million sax boo ko dugalee day laaj foo ko dugalee rek, foo ko jëlee rek, foo ko nangam bu dee 4 millions wala 5 millions waxi noppi. kon loolu ñaan féetewu ko kaw, ñàkk ñëw itam féetewu ko kaw. bañ diine gi nag moom kenn na tëblewu ko, ndax ñaari at yépp ku féppwul sa jumaa daa tëj, daara alxuraan yi nga boole ci di jéng sëñ daara yi jàngale di leen tëj ci
kaso bi ràpp ay juróomi at ay ñetti at ay fukki at di leen tere yalwaante dimbale woo leen féete woo leen fenn loolu ki ñaan féete wu kaw njiit nag su fekkee dafa dëng jeng ay àttekatam gën koo dëng gën koo jeng moom réew dana yéex a jag te kat képp koo xam da ngay àtte te àtte woo ci alxuraan suñu borom nee na kooka ab kàccoor la ab yéefar la ab naafeq la te kat ëllëg suñu borom dana àtte te àtte suñu borom nag moo gën a jub moo gën a maandu ku àtte fii ak ndëng àtte fii ak ay caaxaan na nga xam ne suñu borom dana la àtte ëllëg te boobaa da nga am gàcc da nga am kersa da nga rus kon réew mi ñu ngi jafanteeg ay ñu ngi jànkoonteeg ay coono te kenn tegu leen ko lool njiitu réew mi fi nekk ba muy bëgg réew mi day dawul jóg Tuuba te fële daan rap di toog ci suuf di sujjóot ragal ko fa lool ma ko Abdoulaye Wade bëggee tëj fii la ñëw ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boobu moo fi nekk di jooy daanaka Alaaji Bara dox diggam ak gàcce googee ba tey yeesu ko waaye tey jii de la mu ragaloon mi ngi koy def gor yi di leen toroxal di leen duma te kilifa ko ñaan mu lànk te ba mu jàqee de Tuubaa gi li ñëw ci kilifa yi ñu dox diggam ak gàcce waaye nag day mel ni moom kilifa ko ñaan mu gàccal la ba ñëpp kenn sawratu koo ñaan kon njiit li mel noonu ku am yàlla natt na la waaye nag yàlla du tëj bunt tëj fenêtre wàcc rido déedéet leer na seen complété yi ndax ñoo yor lépp bëggoon a toroxal Sonko waaye nag sun borom kum nar a dimbale kum nar a taxaw kum nar a suturaal ab jaam lot na ci toroxal la ndax tuuma ji ñu teg Sonko di dara wéru ci te lépp leer na bëgg ko gàccal tam moo tax pexe yi doon def tey ji yëpp ñu def ko waaye yàlla leer na lépp ku am sañ-sañ nag am doole jàpp ne yaay buur di bu mi ba loo neex nga def bisimilah yàlla gëmul nelawul te moo fi sax gàcce nag baadool lu ko jub mukk tàggu ca te kuy bëgg a dee ci xare lu mu jiit xeeb ko damaa yaakaar nag kuy bëgg a jeexal daa war a rafetal waaye waroo ñaawal te kii fi nekk day rafetul dara comme réew mi nag dañ cee nekk di ay julit di ay sénégalais kon luy defar luñ ca xam war nañ ko wax lu yàq luñ ca xam war nañ ko wax ndax noo ko waxoon ci xuddaamal xadim ni dana wax ashadu an la ilaha illa allah di ay julit kon lu ñuy xam luy defar ci diine war nañ ko wax waaye luñ ci xam lu ko yàq war nañ ko def wax aslamtu nafsi itam doon ay taalibe kon yoon wi lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax luy defar suñ ko xamee war na ko dëkk ci réew mi nag am dante Sénégal ci citoyen kon nag réew mi lu ci wax lu ci defar buñ ko xamee war nañ ko waaye lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax loo tax nu yëkkati sunu kàddu ci sunu turu bopp di naqarlu li xew tey di ko ñaawlu di ko metti di ko ànd ak nag ñi ñu bokkal pas-pas ñëpp ñi ñu bokkal bëgg réew mi ñi ñu bokkal dëkk ci réew mi li yàlla gàcce gu réy la ci noonu gàcce gu réy la ci réew mi itam gàcce
metti gu yële ci jullit yi ndax jullit day bokkam boo gisee ñu yëkk suñu kàddu nag lii ñu wax rek moo tax Sonko nag sunu dëkkandoo la noo bokk dëkk si kër góor gi ba noppi ñu xam ko ci ak gëm dara di jullit gëm dina di ko pratiquer bu wér a wér comme ñoo bokk nag ñoom jàngale ñu jàng di ay tubaab bokk nekk ci réew mi mu gën a leen lim gëm diine te gëmuñu ko di ko pratiquer moo tax suñ ko bëggee daane dañ koy tuumaal ci jigéen wala leen ngir gàccal ko waaye fii googu yàlla raxal na ko li ñu ko bëgg a def nag daan doole daan jaay ko doole dong la te doole nag moom kenn dong kam mu yàlla doole juy sax yàlla ay joxe nguur moo koy xañ kon Macky ak ñi nga àndal xamal da ngeen fi jóge benn nguuru yàlla rek sax benn nga toog fi li nga war a toog mu jeex nga jóge fi wa illaa nga def gaaf ñu jëlee la fi te lii nag gaaf la boo xam ne soo ci jël soo gannaaw mën naa dem ba réew mi bañ la gedd la ba max la puus la jëlef ci force te loolu nag kenn yéenewu la ko soo sañoon da nga fi nekkee na fi Abdoulaye Wade nekkee woon am yërmande nangu kilifteef nangu ndigal loolu taal bi waaye yow bis bañ la falee te dema goo pare nga waxoon ne Sénégal nga waxoon ne sa kilifa yi diine ay citoyen sa pale ordinaire lañ loolu nag moo nekk sa xol ba tey jii yaa ngi leen di jéem a gàccal yaa ngi leen di jéem a toroxal waaye ak ay jafe